أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سر الكونين وسيد الثقلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه صوفي البطل مجدد الإسلام في بلادنا وسيلتنا ومولانا الشيخ أحمد بامبا منبع نور الخديم. Ikhwatul iman wal irada, assalamualaikum. Ñi ngi and ak yeen ci seen sarne Nourul Khadim. Tay ñu andi ay labiré yo xamni dañ koy jëme ci mbokki julit yi, mbokki talibé yi, xarit yi ak am di jamm yi, rawatina ñi nekk ci biir Nourul Khadim bi yépp. Bo yégué ni sa bop ngi metti, fatal sa paxu bakkanu ndeyjoor ngay bayyi bu càmmoñ bi di ci noyé boko défé 5 minutes di nga yegg ni metti bi dañ na. Bo méré bul tijji sa gémmiñ, bo méré tejel sa gémmiñ, boba mer mi lum graw graw do am lo ci reccu. Bo jëlon ñaari coca cola nga yëngal leen bañu yëngutu, nga ubbi benn bi da ngay gis mu fuur daldi tuuru ba jeex, waaye bu boobaa boo xoolee da nga gis ni wàññeeku na lu bari. waaye beneen bi lum yëngutu boo ko ubbiwul da ngay gis ni wàññeekuwul te yëngutu boobu itam yàqalu ko dara. kon boo loo mer boo tëjee sa gémmiñ, mer ma du la yóbbee looy réccu, te incha allahu taala boo tëjee sa gémmiñ mer mi dina gaaw a giif. yow sama mbokk boo gisee sa mbokkum julit tisiwali ne ko bu ne alhamdulillah ne ko yarhamukallah, lu am solo la. waaye boo gisee sa mbokkum julit reetaan lan nga koy wax? dang naan ko adhakallahu sinnaka, mooy yàlla na yàlla saxal sa mbégte. yonent bi alayhi salaatu wassalaam da daan bañ naan lu tàng jër, ndax naan lu tàng jër dafay am ay ferñeent yoo xam ne daf koy yàq ci sa gémmiñ, te loolu dafay tax boo demee ba am 65 ans ñam bu neex day jafe ci yow lool. kon lu tàng jër di ko moytu baax na, ndax rasulullah sallallahu alayhi wasallam daf ko daan sib. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan tere ñuy naan di taxaw, ndax am na yu bare bari yoo xam ne mën na koo jur ci ay feebar. naka noonu di naan di jël ay góox yu ngande muy goqi loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko daan tere. dañuy bëgg ngay naan di ko def ay góox yu ndaw. yonent bi alayhi salaatu wasalaam musta sikkal aw ñam. bu ñam bi neexee dafay lekk, bu noppee gërëm. bu ñam wi naqareet dafay bàyyi waaye du xalab. kon loolu lu ñu war a roy la ci moom. bul sansi mukk nag sa melokaan, sa jëfin ngir bëgg nit ñi gërëm la wala ngir bëgg nit ñi kontaan ci yow. bul sansi sa kàddu ngir ñu yéem la. bul wooteeg say principe ngir dëppoog nit ñi wala ngir bëgg ñu naw la. doonal ki nga doon, nekkal mel ni la yàlla bindee, nga naw ni la yàlla bindee. fexeel ba gërëmloo sa borom te gërëmloo sa bopp. fexeel ba nag bul merloo sa borom, fexeel ba bul mere sa bopp. ndax bu la sa borom merewul te merewoo sa bopp, keneen ku la mere moom moo cay sonn rek. yow sama mbokk, ba xam nga ni sa page Facebook bi mook sa page bi ñuy bind say jëf ñoo yem? page bi ñuy bind say jëf, lu néew, lu rëy, lu tuuti, lu bari, lu baax, lu bon, du bàyyi dara lu dul tënkal nañ la ko foofee. sa page Facebook yi itam bépp thème boo xam ne commentaire nga ci, wala ñu commentaire ci yow, wala loo xam ni dugal nga ko muy vidéo wala photo wala bind, lum ci mën a doon, luñ ca commentaire wala loo ca commentaire foofa lay des. waaye kon xalaatal bu baax li ngay wax ak li ngay dugal ak la ngay génnee ak la ngay commentaire. xalaatal nga imaginer bis booy génn àdduna nga bàyyi fi loolu lépp mu des, ndax Facebook bi
ni nga xamee ni sa téere jëf la nga ci defoon daaw jéeg wala ba nga juddoo ba tey mi ngi ci Facebook beeg la nga ci defoon daaw jéeg ba nga ci duggee ba tey la nga ci def mi ngi ci. fan yi dama doon def invitation ci benn pass di ko defal sama ami yi ma xool gis sama benn ami boo xam ne tàgge woon nañ ma ne ndeysaan faatu na mu leer ma ni bu ma ko yónnee invitation bi du répondre mukk waaw ma xool pass bi yam fa defoon yépp ma nga fa lam doon commentaire photo yam dugaloon dara manqué wu fa. xalaatal yow mi nga xam ne yaa yor sa page Facebook li ngay em li ngay tasaare xalaatal imaginel bis booy génn àdduna ni noonu la fi desee waaw la nga fa defoon ak la nga ca def yépp fa lay des. kon nag fexeel ba bis booy tàqaliko ak àdduna bii ñu xool la nga fa defoon lépp nekk aw yiw loolee daf lay fekk ci sa biir bàmmeel yàlla bu lay peeseel say jëf daf koy peesewaale. waaye itam bu ñaawee noonu lay ànd ak yow ci sa bàmmeel te bu yàllay peeseet da koy peesewaat. kon xoolal bu baax li ngay feesale say balance. Des bonnes Noël de la part de Nourul Khadim. Wassalaamu aleykum.